jeurengen jeuf mbokk yentam do diñu tamu tan ñu diñu tewlu solo sen bi di jeer ñu tifi jeer ñu senegal sen bi ngeen tamu di fi tatane ay xibar way rek di fa ngeen di fi tatane jangata dalé nak jamm ci tankum xibar yi le way ba lelu rek ñu jéglu bax ci miñati bi di fatte bi tegu ci ko video bi lañ jub rek moy video bi dal di gëna ma tax ngeen ñay daj ma jot mais bu len fatte abonné aussi tamit ngeen dal di like video bi dal di ko partager ngir ñu bëre bëre dal di ci ma jot ko ñu dem dal di tewlu video bi le alaykum suma gars j'espère que vous allez bien 1002 hectares 55000 doomu adama ay tola ki keur ño nek ci jafé jafé fim nek ni ndax fleuve sénégal président de la république basile diomaye diakhar fay and faaki ñoñam ngir taxaw ñafa nek ci ay tolof tolof yobul len ay dundu lu wara tolok 8 milliards équipé wat hôpitaux yi bayyi fa armée bi ngir ñu walu mbir ñi ñi nek ci ay jafé jafé conseil des ministres spécial lañu organiser ci dimanche bi ngir gëna taxaw ñoña bakel lool rek xew fo won bu gan gay dané gayam ye don and gendarmerie genn communiquer dal na ño japp bu gan ndax refus d'obtempérer ak rébellion mom bu gan day dani nak tay dinañ ko yobbu ci kanamu procureur ba nek ci tamba ñimu andalon di papa djibril fall cierno bokum anta babacar ngom ñu ngi wër tanan bu gan jaay doole lañu nek diko def avocat maître eladj douf dal na li defena dina am no lieu ñi nek ci société civile bek opposition bi japp ne dañoo wara bay bu gan ndax li du deug du yoon waruñ ko bay mo am cierno ma dadi tal kilifa diine ba dal na fimu ne ni ci sénégalais li ñuy dund warna tax ñu boole suñu ay luñu neex ak luñu naxari tege ko ne ngir xol nuñu jappalé ñi nekk ci ay tolof tolof Ousmane Sonko ci Dakar Arena duy ko ba mu rembet la def dal na ci ñetti fan amna ñu upp 500 millions 1 milliard la bëgg mu yegg majorité écrasante Assemblée nationale la yitté wo dal né ASR ak ONAS bi ñi wax scandale daru lu ci deug dafa daanel ay kaddom rek biram sek bu société forum civil ak Abdoul Mbaye dal né Jean Michel bi mu signé ci la scandale bi kon tambalé judd mam gor jassatane amadou ba mo wara am fele majorité assemblée nationale ta dina ko jappale ngir lola am namu tudati cheikh yirim sek mimi touré porte nako plainte citation directe ndax limu ne mom mimi touré dafa bokku ci compolo bu bundu khatal président Macky Sall ngir mu baña ñew fi ci sénégal courant bi bo sagu mom ëlëk dina tambalé wat xuyu xamac video bi lan len indi lon bu ko defé rek ñu dal di len jox dig dajé ci video bi ñu jëm moy len di abonner té aimé video dal di ko partager ngir ak lepp ñu duggal ngeen dal di bok ci ñaan xamanté seen yeen koy dal di ñëk jonne rek dañ koy dal di top ak yeen lepp lo xamanté ci dal di né tukké ci biir rek tan man len ko indil faram faccé len ko dinañ ci def tun kemp like tan ngir indil len ko faram faccé len ko ngir na ngeen di ci am ay xibaar ki jangal wëtt woor rek ngeen di abonner aussi tamit ngeen dal di activer cloche de notification bi cloche bobu ngeen activer moy su ngeen defé abonner ci wëtt gi rek ngeen def toutes les notifications amana YouTube di len dal di partager suñu video seen tun ko duggalé kon ñu jox len dig dajé rek ci video bi ñu jëm ni abonner len bu baax jangene def ci andu bek njarignou tv njarignou senegal gawlen gaw ngeen abonné ci sun sen youtube bi di jarignou tv njarignou senegal ngir rek lepp lu dugal ngeen dal di bok ci ñi koy jëkka jot ak jarignou tv njarignou senegal.